yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na su ma doon am xarit Abu Bakrin Siddiq laay jàpp mu nekk sama xarit. mës na wax saxaaba yi jamono yi nga xam ne metti na lool ñu bari weddi ma Abu Bakrin mooma dëggal mooma gëm. Seydina Abu Bakar moomu dafa am bis mu tawat, am ci magi saxaaba yi ñu dem seeti ko. ba ñu ak seen ndeysaan ñi xam ko xaw ko yëram am ñeewant ci moom. ñu ne ko ndax duñ la woowal ab médecin mu xool la. Abu Bakar ni leen médecin bi gis na. ñu ne ko kon lum la wax? mu ne nee na ma inni fa'aalun limaa uriid, man kat ma soob rek laay def. ndeysaan ñu xam ne yàlla suñu borom la si tudd, ndax yàlla moom mooy fa'aalun limaa uriid. mbokk fii la saxaaba yi àggoon ci wóolu yàlla ak bàyyi ak seen bopp yàlla. wassalaamu aleykum.